bu ko defee kon noo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne doon nañ fee jaar muy ci jàngalekat yi waaye ba tamit ñi nga xam ne si ñooy jëwriñu daara ji ñoo ngi sant bu baax a baax di rafetlu li nga xam ne si kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi dañuy ñëwaat ak sëñ Dame rek ci lu gàtt rek ndax day mel ne léegi ñu yëkkati jotaay bi sëñ Dame Fall xam naa dafa am ñaari laaj yoo xam ne xëy na moom laa la bëgg a laaj bu ñu defee ñu tënkee foofu jotaay bi bi ci njëkk mooy daara ji ñaata donga ñoo fi génn ci at mi ñi nga xam ne ñi nga xam ne moom mokkal nañ ba génn fi waaw. di ziar mboolem ñi nga xam ne aw na fi muy jëwriñ daara ji tàmbale ko ci sëñ Mor aw ci sëñ Siyaar soxna Faate Faale soxna Faatile di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ndax ñooy góorgóorlu seen kéem kàttan te liñ mën lépp ñoo ngi koy def ñoo ngi ñaan yàlla fay leen ci aw yiw li ci topp nag mooy loolu nga laaj nga xam ñi fi aw ci mokkal Alxuraan xañ na at mu jot nga ne faaw am ñu mokkal moom loolu duñ ci dogu waaye biñ tàmbalee léegi moom lu mat juróom-ñeenti xale tara nañ fi kaamil bi mokkal fi ñenn ñi fi lañ dalee am na ci ñoo xam ne xëy na dañ fay agressé biir ñooñu ñu tamit juróom-ñeent am na ñaar ñoo xam ne ay jigéen lañ jigéen ñi kenn ki moom jot naa bind kaamil bu fekkee nag ñi fi bind kaamil yëpp moom mat nañ fukki nit ñoo xam ne bind nañ fi kaamil loolu mooy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci daara ji teewul nag ñu boole koog nag di jàng xam-xam xëy na loolu di nga ci ñëw ci kanam incha allahu taala. macha allah yal na yàlla xeb dolli day mel ne sax da nga sàq mi sama lañ ci li ko wolof di waxee muy xam-xam boobu nga fi tudd léegi ndax day mel ne gis naa fi tout temps ki yor ay téere mel ne ay tasawur si xaar ak yu ni mel doon laaj rek jàng xam-xam bi fii nan la fi demee nan lañ ko tëralee. waaw suñu Murtaa boo xoolee ngay jàngal alxuraan ba noppi di jàngalaale xam-xam boo seet loolu 10 à 10 la. te bëgg nañ ñaar yëpp tegoo ci yoon di dox ni mu war a doxee loolu sóob nañu ci ñu wut jàngalekat yi ngir ñu jàppale ñu ci alxuraan yi bu ko defee ñun ñu mën a taxaw ci njàng xam-xam yi di ko jàngale ne waree waaye teewul 2011 bi ñu sampee daara ji moom ba léegi ñaar yëpp ñoo ngi dox yàlla moo ñu dimbali tamit ñoo ngi ciy am ay résultats am na ci ñoo xam ne jàng nañ fi dalee fi tasawudu sixaar ba àgg siraaju salik am ñoo xam ne nii tamit mën naa am romb nañ ko maanaa daal téere yi ñu baaxoo jàng ci majaalis moom yëpp ñoo ngi ko fi jàngale te tàmbali ci tasawudu sixaar ndax ñun yoonu murid moom foofu lañ baaxoo tàmbale suñu njàng dem ba xalil téere yooyu lu ci waay bëgg a jàng incha allah bu ñëwee di leen def ci suñu kem kàttan waaye boo xoolee jamono it nag booy doxal mbir da nga koy fas yéene dëppale jamono ba tax na fi ñu toog am na programme bu ñu tëgg boo xam ni sotteegul waaye moom lañ bëgg a doxal muy képp ku fiy jàngate xam-xam ñu lëkkale koog jamono nga xam ne téere yi ñuy jàng ci école yi dañ ko fi jàngale programme boobu moom ñoo ngi si ba fii mu toll boo xoolee am na téere boo xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mu sëriñ Muntaxa moo ko bind di ci jàngale siiratu Cheikhul Khadim téere boobu boo xoolee état bi jël nañ ko mu dugal ko ci programme école yi téere boobu ñoo ngi koy jàng fii di ko def daañu waxoon ni macha allah gone yi ñoo ngi ci am ay yeewte bu baax a baax àgg ci foo xam daanaka sax fooguñ ko woon mboolem téere yi ci des noonu lañ ko bëggee te nag programme bi ñu jël ñoo ngi ko jëlee ci programme mu Serigne Mourtala Touré ak Serigne Mame Thierno Dramé nga xam ne am na nooy doxee gone yi dina dem ba war a mën a def bac incha allah taala su ko defee tamit yàlla da ko ci defal tawfiq nga xam ne ñett at bu ko jàngee war a mën a am certificat ni nga koy waxee am BFEM am bac loolu ñoo ngi ciy tëgg nga xam ne bëgg nañ buñ demoon ba suñu borom may ñu bërëb boo xam ne day wut ñuy jàng xam-xam képp ñu féete fa loolu moom bëgg nañ ko te ñoo ngi koy sabal ñoo ngi ciy doxi jéegu ñaar bi tamit gone yi nga xam ne ñoo fi mag lu mel ne ñoom sëñ Cheikh naa sëñ Cheikh Baye Cheikh Diaw ñi fi ñëwoon ñu jëriñ fexe nañ ba àllarba ak alxames ñoo ngi jàng français te itam yàlla dogal na ñoo ngi cee amul yeewu bu baax a baax kon daal liggéey bi moom foofu la toll ñoo ngi jàngale xam-xam bu wóor-wóor ni ñu koy jàngale saa bis bu set su midi jotee wala une heure dinañ am téere yi ñuy jàngale ci bëccëg gi ci lay nekk ba ñu julli tisbaar bu ñu jullee tisbaar ñu mottali war ko mottali daanaka dajeeg 3h30 jot gone yi dugg si suñu jullee takkusaan ba 5h30 ñu tàmbaliwaat ci lay nekk ba timis ñaari waxtu yooyu ñoo ngi koy jàngale xam-xam bu wóor-wóor ginnaaw bu ñu jëlee timis tamit am na mbokk taal bi yoo xam ne xëy na seen liggéey moo leen di jot ba duñ mën a ñëw ci suba gi duñ mën a ñëw waxtu takkusaan waaye bu ñu jëlee timis dinañ fi ñëw di jàng si xam-xam
ñoo tamit ñoom ci programme te it bëgg nañ sax bu fekkee lim boobu dafa gën a bëri am na bërëb boo xam ne ci lañ bëgg waxtu timis saa yu jotee ñu toog foofa dafay jàngale xam-xam rek kon daal liggéey bi moom foofu lañ ci toll noo ngi ci am yéene daal mu gën a yokk bu baax a baax bëgg daal di ko bàyyi loo xel nit ñi képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng xam-xam nga xam ne loolu rek moo la ñor rawatina ci programme bi nga xam ne yàlla mën naa dogal mu dem ba am moom incha allah taala fas nañ ci yéene soobu ndax ñun suñu njëlbeen nii ñu daan jàngee ci majalis rek noonu lañ jàngale woon waaye yàlla dogal sëñ maam Thierno Daraam ñoo ngi koy ñaan suñu borom dimbali ko ñu mës a jonjoo ci la ñu junj lu mel nii ba ñun ci lañ soobu ba def bac yàlla dogal ñu am ko ba ñoo ngi fas yéene wéyal suñu njàng te bëgguñu mu doon loo xam dañ ko def si ñun rek ñu toog di xoole waaye dañ ko bëgg a jàlle ci doomu jullit ji képp koo xam ne yàlla dogal nga jàng fi alquran ba mokkal fi boo yëkkamtu loo bëgg ci xam-xam moom incha allahu taala di nga ko jàng te su fekk li fekk yàlla ngay may wér moom fa suma yéene mukk ab donga ne damaa bëggoon a jàng sëñ bi fi nekk moom moo jàngulut wala téere bi laa doon jàng sëñ bi ne mënu ma koo jàngal incha allah moom saa yu waxtu jàng jotee soo ma joxe téere naa ko jàngal téere boo fi indi tamit incha allah taala naa def sama kenn kàttan ba jàngal ko loolu mu wax de kawe na loolu wax dëgg yàlla ci fànn yooyu nga xam noonu ko faram-fàccee day mel ne daara ji xaw na koo yeesal wala li ñuy wax moderniser nga xam ne day mujj di ànd ak jamono fi jamono toll ndax boo xoolee jamono ji lu ci bari jàngale mi dañ koy boole njàngale mi français bi ba nga xam ne ki nga xam ne si day jàng ci daara ji du tee kay jàng ki nga xam ne école képp lay jàng la muy am da koy mën a am ndax day mën a am diplôme boobu ñaan certificat day mën a am BFM teg ci day mën a am baccalauréat te loolu da koy dimbali ngir mu mën a dugg ci yeneen i barab yoo xam ne si diplôme bi ñoo koy may kon loolu nekk na lu am solo loo xam ne si wax dëgg yàlla day ñaan rek suñ borom gën la cee taxawu ba ni nga xam ne si noonu nga ko bëgg amee ko noonu xanaa li ma ciy laaj rek ci loolu mooy ndax ñi jàng français day aju nga wàcc ba noppi doo ko jàng am tout tànk yi nga xam ne tamit ñu ngi doog a door dañ koy jàngaale. dogal na sax ñu mokkal wala ñu dem ba seenum njàng dëgër bañ sóobu ci xam-xam bi ñoo ko tàmbalee jàng fi mu toll waaye gis nga mbir mu ne moom boo koy doog a tàmbali da ngay tàmbali ndànk-ndànk rek ba àgg nekk ci benn dayo bi waaye fii mu toll moom ñi yàlla dogal ñu ci alquran ji bay jàng xam-xam wala ñi nga xam ne seen alquran moom sori na fi mu toll te ñoo ko boole woon xam-xam ndax fi mu toll man du ma basé wu ci donga bi day mokk alquran ba noppi doog a jàng xam-xam ndax mokk alquran si bi dañoo war a xam ne fardu kifaaya te li mënut a ñàkk nag mooy xam-xam loolu moom ñun dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax fexe gone yi ñuy jàng xam-xam loolu mooy li mënut a ñàkk xam ni ñu war a jullee xam ni ñu war a koor ay nàkk na asaka xam seen farta jëm ni bu ñu war a sangu nañuy sangoo bu ñu war a jàpp nañu jàppee lay yàqu julli su jot qabla salaam wala ba'da salaam yooyu ñu fexe ba xam ko mooy farata mokkal alquran nag moom képp ku ko mën te yàlla dogal ko ci yow dara gënu ko ndax wax nañ si bi daan wax naan am ndaw lu mën a mokkal alquran nga sàggat ba mokkal ko dara jël ko ci kaw suuf wax nañ su daan wax loolu da jël loxoom di ko dóor ci kaw suuf kon mokkal alquran moom lu am solo la waaye nag fardu kifaaya la bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñi ci des waaye am maa nag gone gu nekk ci daara ji nga jël temps bépp di ko bëgg a rey ne faaw dina mokkal alquran ba far négliger wàllum xam-xamam boo di yàlla dina dem ba fenn tool foo xam ne nag dina xam ne jàngoon xam-xam nag dara tënu ko ci ndax am na nu muy jàngee xam-xam sax xam-xam bi moo koy gën a puus si mu gën a góorgóorlu ci alquran ci am na loolu bu ko xasee am ci xam-xam moo koy gën a puus mu gën a fonk alquran bi léeg-léeg yi nga gis ko mokkal alquran ñàkk am xam-xam moo tax mu sàggan alquran ji rëcc mokkal ko mu ne sàggan ba mu rëcc te ñàkk am xam-xam ko waaye bi amul xam-xam dina fonk alquran ji te ma koy faral di wax ne ni leen kenn ku ne si saa yu tee war naa yeesal positif am ci jàng ndax lan kenn ku ne si bi nga dem daal benn sa baay moo jàpp sa loxo yóbbu la nga dem jàngi kon loolu yow suwa woo ko sa baay moo ko suwa wala ka la yóbbu daal waaye bi nga demee ba nekk mag na ba gis li Sëñ Tuubaa wax ne kuy jàng xam-xam moom kuy sax xam-xam moom nga war a jiital war ngaa yeesal sa positif la sax xam-xam ngir loolu ndax boo demee ci subaan wala maxaaliqu niiraan wala zaadu sawi taalu Sëñ Tuubaa julli la fa noonu ne fal taqsudu arbaatan inda ibtidaa taallum li kay tafuuzu bil huda saa yu ngeen demee bay sàkku xam-xam na ngeen ci jublu ñeent yi mooy ban awaluha al xuruju min dalaali wa thani nafahu xalq zil jalaali thaalisuha al ixyaau lil ulumi wa raabiu al amalu bil maalumi ne ba si njëkk na nga fas yéene génn ci ak réer kon dong bi mu demee ba yëg ne nag moom njàng mi moom te moom la engagé waaye du ceegi ne kenn na ko bàyyi ci daal waaye moom la engagé boppam war naa yéene na génn ci ak réer bu génnee ci réer yéene itam lu mu xam mu ne mu bëri mu jan ci mbinde fi suñu borom subhanahu wa taala ñetteel bi mu fas yéene doon nit ki dundoo xam-xam xam-xam nan lañ koy dundale
mooy jàng ko ak di ko jàngale waaye suñ ko noppee jàng ak noppatoo ak jàngale xam-xam day nax saay waaye ba ca dos nag mooy al ixyaau bil maalum mooy li nga xam mu néew mu bëri nga dundal ko waaye li nga xam lu mu bëri bëri te jëfewoo ko amul benn njëriñ waaye li nga xam lu mu néew néew te nga koy jëfee loolu dong la taxoon di jàng kon njàng moom noonu nii rek la demee day toll étape yoo xam ne yàlla moom ci jëmmam moo la ci ubbi sax nga ci gën a yeewu di ci gën a xam loo xam ne béy ko woon fenn kon faaw moom noonu rek lañ ci doxee. jërëjëf sëñ Dame daa wax lu am solo ndax boo xoolee day mel ne nit ñi dafa am luñ baaxoo def wala jàngalekat daara yi ndax dañoo baaxoo na def ne bala ngaa jàng xam-xam rek da ngaa mokkal te loolu li ci am day bari boo xoolee da nga gis tout tànk wala waajoo xam ne si mokkal na alxuraan waaye dara ci diinam xamu ko te boo taxawaloon tari ko mu tari la alxuraan waaye taxul mu xam dara ci diinam du ci julli ga du ci koor ak du ci sangu nu ñu sangu farata sax amaana du ko xam te fekk mokkal na alxuraan kon loolu lu ci mën a dimbali mooy li nga wax rek léegi mooy ko képp ko xam da ngay jàng ngay jàngaale xam-xam bi ànd ak moom di dem bu ko defee day dem ba day mujj xam-xam bi ci boppam moo lay téye sax ca njàng ma waaw da ngay mën a xam fi ngay teg sa tànk daal waaw loolu kon wax dëgg yàlla lu ñu rafetlu la te itam di ko ñaax sëriñ daara yi tamit ñu tege ji ci yoon woowee nga xam ne képp ku tuut tànk buy jàng jamono yi muy jàngaale alxuraan di door mu dooraal xam-xam bi ànd ak moom donte bu dee xàmmee na waaw bu dee ba xaw a ràññee la nga boole ko xam-xam bi ngir mu ànd ak moom loolu dana tax mu gën a xam fu muy teg kon day mel ne sëñ Dame fiñ liñ ñu cëraloon ci waxtu daa jot bu ko defee dañ lay jox rek nga tàggatoo incha allah bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. sant bu baax a baax rek suñu mbokkum benn bi di ko jaajëfal bu baax a baax nag ci yitte ji ak yaatu bi ak taxawaay bi ndax wax dëgg yàlla liggéey bi nu mu gën a yaatoo rek ñoom ñoo si ñu ñaan suñu borom dafa ñu tawfiq bu baax a baax di ziar bu baax nag sëñ Seexuna Gay mi nga xam ne liggéey bi lii ci moom daaw moom tam mu doon suñu rakk doon ko am positif yaakaar naa ñoom bokkal kër sëñ bi moo xam nañ lool kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax ñaan yàlla suñu borom defal ko tawfiq ak dimbal bu baax a baax di ziar bu baax a baax yi sëñ Murtada di ziar bu baax mboolem waa daara Tuhfatul Mutadarri'in sant sëñ Tuubaa ñu ñaan suñu borom dolli ñu yokk dolli defal ñu sutura bu baax a baax benn def ay anachid yu gàtt rek ñu tëjee ko jitaay bi ni nga ko waxee daal moom gone bu ci xasee fi ji am jàngam tàmbali dox boo xoolee da ngay gis ñu tàmbali jàng xam say farata ci ay wolof lañ koy jàng Xuratul Ayni bu sëñ Suhaybu bi am na lu ñu ca jukkee ñun ñoo ko bindaa di ko jàngale am na téere boo xam Subul Hudaa man maa ko def boole ca leen ci sixaar leen ci subaan ak yu demee noonu ñoom ñoo ngi koy jàng su nekkee ñu doog a sóobu ci zaadu zawi ta'allum réseau di sixaar ba fa soob suñu borom rek subhaanahu wa taala wala ñoo ñaan suñu borom nangu lépp lu gërëm jotaay bi yëpp ak Cheikhul Khadim kon noo ngi santaat bu baax a baax di sant waa Soldar TV wax dëgg yàlla ñoom it ci seen taxawaay bi ndax jotaayu xam-xam moom daa nekk lu am solo lool kon noo ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom gën leen a taxaw ba li ngeen yéene suñu borom yombal leen ko ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah